salaamaaleykum wa rahmatullah waa kay mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci masala moomu nga xam ni mooy jëm ci kàddu yooyu jibe woon ci kenn ci kilifa yi nga xam ni ñoo ne ci réew mi di kilifa yi diine mu doon kàddu yoo xam ni comme ni ko ñëpp xamee indi na coow lu bari ci Sénégal surtout nag ci ñi nga xam ni ay nit daara lañu coow loolu ala kulli xaal ñu am kàddu yu ñu ci waxoon ginnaaw bañ ñu laajee lu jëm ci wax yooya ndax mën naa ne wala mënuta ne wala ndax nekk na wala nekkut mooy ndax ab yonent dana jaadu ci mu am ay coro wala beneen bi it ndax ab yonent dana jaadu muy njaalo surtout njaalo goo xam ni da koy def ci ab sëtam wala ab doomam ndax li kilifa googu wax mooy ni Suleymaan yëg na ni Daawuda dafa tëdde doomam jooju nag damir ji ba xam dafay dellu ci Daawuda ndax Daawuda dafa tëdde doomi boppam wala dafa tëdde doomi Suleymaan loola wax ji yaxtamilu almaanayayni waaye lu ci mën a am ñu tontu woon ci dàq wax yooya ci waxit ni wax yooya dëgg-dëgg amut delluwaay lu dul ci israiliyaat yi mooy xibaar yi nga xam ni yahuut yi ñoo ko saxal ci seeni téere ñu leeraloon it ni israiliyaat yooyu dëgg la am nañu lu ci rogalaat seet ba dugg ci yenn téere yi tafsir yi ak yenn téere yi taarix yi loola amul sikki sàkka waaye it amut sikki sàkka it ne yaa nga xam ni dafa dugg ci téere yi jullit ñi ci seeni tafsir ak ci seeni téere yi taarix amu ci benn boo xam ni gravité bi yegg na ci yii nga xam ni tuuma yi nga xam ni sunu sëriñ boobu da ko toxal ci téere yi yahud yooyu dëgg la am na yu ca ne ci yooya mu wax yoo xam ni ñoom seeni téere saxal nañu ko ne Suleymaan saxal nañu njaalo ci yonent yàlla Daawud saxal nañu ak njaalo ci yonent yàlla Daawud comme ni ñu saxale lu gën a garaaw njaalo ci yonent yàlla Suleymaan ci ni dafa murtatoon ci mujjug dundam doon jaamu xërëm doonub jibarkat doonte sunu borom weddi na loolu wa ma kafara Suleymaanu walakin ash-shayatina kafaru yuallimuna an-naasa as-sihra sunu borom weddi na ko waaye nag bu fekkee ni ay coro moom amul sikki sàkk ni Suleymaan xaashaahu mu ami coro bu fekkee ni xam naa lu coro di tekki yooyu yëpp incha allah tax na ñu delsiwaat ngir def taxaw yenn ci ay leeral yoo xam ne day aju ci mbir moomu ba tey te surtout lu aju ci cër bi nga xam ni dañ ko war a jox yonent yi ndax jullit ñi ahlu sunna wal mu'tazila kadhalika wa kadhalika shia ñoom ñëpp dëppoo nañu ci fas ismatul anbiya fas ko fas goo xam ni daanaka amuñu ca wuute bil jumla donte am nañu ci wuute ci yenn tafasil yi ñuy wax rek ni bu fekkee ni ismatul anbiya ñi ca gën a sori xam ni dañu woote ni yonent yi yëpp maasumuuna lañu ci lépp loo xam ni sofaan la mooy chia yi ñoom ci wàll woowa dañ ci sori lool qawlan waaxidan daanaka indahum genn kàddu lañu ci am mooy ni yonent yi maasumuuna ci kabair ci saxaa'ir yi ci makruhaat yi qabla nubuwati wa baadaha ñoom ñoo gën a dëgër ci wàll woowu bu dee ñi ci des ci ahlu sunna ashaira yi ak xanaabila yi ak maturidiya yi ismatul anbiya bil jumla ñoom ñëpp dañu ci dëppoo ci ni yonent yi maasumuuna lañu ñoom ñëpp ñu ñoŋal lañu ba duñu def bàkkaar boo xam ni nag bàkkaar bu mag la ñoom dañ ci dëppoo ajma'u ci ne duñu def bàkkaar bu mag mu am ñaari barab comme ni ñu ko junjee woon yoo xam ni dañ ci wuute ndax isma googu dafay nekk ci qabla nubuwatihim lu jëkk ñuy doon yenn yonent isma gi foofa lay tàmbalee wala
isma gi ci ginnaaw ba leen yàlla yónnee ci loola rek la yem boroom xam ñoom am na ci as wuute su ndaw su am baynal ulama ci ahlu sunna ñoo xam ni nee nañu isma gi ci biñ leen yónnee lay tàmbali ba keroog ñu fiy jóge waaye ba ñuy nekk ndaw lu jëkk ñu leen di yónnee isma gi yeggul foofu am nañu wax loolu doonte ñu néew lañu beneen bi bu dee mu'tazila yi ñoom loola sax nee nañu seen isma dafay tàmbalee ci qabla nubuwati wa ba'da nubuwa seen isma moom dafay tàmbalee ci qabla nubuwa wa ba'da nubuwa donte ci seen biir am nañ ci wuute bu ndaw seen isma ci qabla nubuwa ci yan anam la war a doon am nañu ne ci bàkkaar ci yoo xam ne yu ñàkk solo la yoo xam ni mën na aar gi gàcce gi mën nañ leen ko nettaliwaat gannaaw ba ñu doonee ab yonent ñu wutewaat ci beneen anam mooy ci lu mel ni isma googu ndax maasumuuna min alsaxairi walkabairi maan ndax isma gi day aju ci kabairu zunub ak saxairu zunub yëpp maasumuuna minha wala laysu maasumina minha la ëpp nag ci ahlu sunna wal jamaa ak mu'tazila yëpp rek daanaka ak chia yëpp dëppoo nañu ci ni as-saxaa'ir al anbiya maasumuuna min as-saxaa'iri donte am nañu ko tënk sax ne maasumuuna min as-saxaa'iri amdan waaye nag am na ci ñoo xam ne nee nañu mën nañoo def saxaa'iru zunub bàkkaar yu ndaw yi donte ci teyeef la ku mel ni imaamul xaramayni abul maali al juwayni nee na loolu mën nañ ko def abu hashim al jubbaa'i tamit nee na mën nañ ko def ni ki abu jaafar al tabari ñooñu nee nañ mën nañ ko def waaye li ëpp ci al fuqaha ak muhaqiqun yeeg min al mutakallimin ñoom moom ibrahim al laqaani ñoom sanusi ak ñoom nee nañu hum maasumuuna min as-saxaa'iri amdan ka ismatihim min al kabaa'ir loola la ñu wax te loola mooy li jumhurul ashaa'ira jumhurul xanaabila wa kadalika al maturidiya wal mu'tazila moom loolu la ñu wax waxoon nañ ni chia yi ñoom weerante wuñu ci sax ñoom ñëpp dañu dëppoo ni xatta saxaa'ir sawaan kaana amdan aw sahwan laa yumkin mu jibe ci yonent yi am na ci tamit ñoo xam ni tawaqafu ci saxaa'ir yi addu wuñu ci lam yamna'u sudur as-saxaa'ir min al anbiya ñoom moom dañoo def tawaquf ala kulli xaal wàllu isma moom li ñu xam ci al aqida al islamiya gi nga xam ni moom la ahlu sunna wal jamaa di dund moom la ñu nekk moom la ñu fas ak taifa gu ñu mën a doon min ahlu sunna wal jamaa ñoom ñëpp dëppoo nañu ci lii ñu wax wuute boobu ci am ci ñooñu ñu cité la chaque ni loola it am na loola ñu xamee ko noonu beneen bi tamit mooy nii li nga xam ni dafay mel ni ay yeddanga yu yàlla di yedd yonent yi yenn saay yeddanga yooya nag lan moo ko waral ndax ku defut waxut ñu lay yedd loola am na ñoo xam ne nee nañu loola mënut a nekk loola it boroom xam-xam yi tontu woon nañu ci bu yàgg ku demee ni Cheikh Ibrahim al-Laqaani mi ngi cay tontu ci yu mel noonu ci téeréem bi muy tuddee Umdatul Murid mi ngi tontu ci lu mel noonu boo demee ci Abul Abbas Ahmad al-Manjur al-Fasi moom it mi ngi ci leeral ci téeréem bu am solo boobu ci aqida ba mu tudde Nazmul Faraid wa Mubdil Fawaid fi sharhi Muhassil al-Maqasid nga xam ni ab sharh la boo xam ni Ibnu Zakri at-Talmusani moo ko bindoon moom mu sharha ko ñoom ñu ngi tontu ci loolu nee nañu yàlla yedd gi mu doon yedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi yedd nga yooyu yu ci ca la muy sotteeku comme mooy ni rek dañoo def loo xam ni yàlla wàcceegu ca ndigal digle ñëwu ca tere ñëwu ca suñ borom àdduwu ci ñoom nag ñu ijtihaad am nu ñu ca doxe yàlla yedd leen ci ni waru leen ci woon a doxe noonu lu deme ni abasa wa tawalla yonent bi loola mu def ba yàlla yedd ko ci yedd nga googu yeggut ci ni dafa def lu ñu ko tere woon ndax tere jiituwu ca
yedda nga gi yeggu ca ndax tere jiituwu ca dafa doxe ijtihaadam ci mbir moomu comme ni usulu ni wax yajuuzu fi xaqi sallallahu alayhi wa sallam al ijtihaad ci loo xam ne nas si ñëwu ci suñ borom nag ñëw wan ko ni nii nga defee la gënoon a yàlla mooy nga jublu silmaxa bii di Abdullah ibni Ummi Maktum ci beneen tamit ña nga xam ne dañu ñëwoon istizaan ca xaswatu Tabuk ngir bañ a teewe xare ba yonent bi jox leen ci ndigal autorisé leen ñu bañ a teew ñooñe it sunu borom da ko caa yedd nga googa it ndax dara da caa ndigal da caa ñëwul woon amut luñ ko ca digaloon moo tax mu doxe ci na mu jàppe ittihaad sunu borom ne ko loola yellul woon la gënoon mooy nga doxale nii moo tax mu ne ko afallahu anka lima adinta lahum lu demee ni tamit ma kaana li nabii an yakuna lahu asra xata yusxina fi l ardi loola it ndigal ñëwu ca woon moo tax sunu borom yedd ko ca li ñuy wax ci yonent bi nag la ñuy wax ci yonent yi ci des yépp ka ca gën a fës yonent yàlla Nuux ci misaal ñeewante ci tabi ay doomu aadama moo tax mu doon woolu doomam pour yaa bunayya irkab maana loola moo ko waraloon waaye fekk na li yàlla dogal ci doomam te xamoon na moom Nuux ni doom ji yaakaaroon na ni doom ji mën naa gëm bu gëmee tuub dugg ci diineem yéeg ak moom ca gaal ga yaakaar googa la nekk woon suñu borom nag dànkaafu ko it ci loolu naka noonu yonent yeneen yoo xam ni jibe na ci ñoom loo xam ni niru na ni ay yedda nga la yu jóge ci sunu borom yooye comme ni ko borom xam-xam yooyu waxee dafa doonoon mbir yoo xam ni atte jógewu ca woon tukkee ci sunu borom jëm ci ñoom ñu am nu ñu ca doxe suñ borom wan leen ni waru leen ca woon a doxe noonu nii ngeen ci waroon doxe ndax maslaxa ci la ëppee loola pour wàll woowa rek la kon yedd gu yàlla yedd yenn yonent yi doonut nii dañoo def bàkkaar ba tax sunu borom yedd leen waaye dañoo def loo xam ni dafa am lu ko gënoon loo xam ni moom la ñu waroon a loola ko gën la ñu waroon a def donte ndigal jiituwu ci woon beneen bi tamit yenn mawaaqif yi lu mel ni li indi coow li mooy li ñu wax ni yonent yàlla Suleymaan dafa amoon coro wala 300 coro loolu aussi xam ni moo indi coow li ak yonent yàlla Daawuda dafa njaaloo woon ak doomam wala doomu Suleymaan am ñu jàpp ni loolu mën na nekk loo xam ni dafa daganoon ci seeni sharia ñu wax ni loolu seeni sharia sax daganu ci woon aslan ndax yonent yàlla Muusa moo jiitu yonent yàlla Daawuda lu ëpp lu mat junni at te yonent yàlla Muusa ci diineem wala lu jiitu diineem sax almuharramaat min an nikaax yi dafa sax ci yoo xam ni min almuharramaat la ci ñoo xam ni kenn waru leen a takk waxuma la ak njaaloo dafa xaraam moom mutlaxan amut fenn fu mu mas a dagane depuis ci jamonoy Aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam depuis jamonoy Aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njaaloo mosu cee dagan waaye nag bu fekkee ni yenn maxaarim yi ñi nga xam ni dañu doon ñu la jege ci juddu ci mbokk takk leen loola laa shakka ni Aadama sunu maam Aadama ay doomam ñoo daan dencante ci seen biir seex bii denc seexub moromam seex bu góor bii denc seexub bu jigéenub moromam di jàllawle dencin gi loola moom moo amoon ci jamonoom ndax ñoom rek ka fa nekkoon ñeneen nekku fa te al jinsul bashari dafa waroon a wéy di des ba ñoom ñooñu mujj meññ ñun ñi ñëpp ala kulli haal kon daganoon na ci seen jamono waaye kañ la dagan googu denc sa rakk ak denc sa mag dagan gi kañ la deñ allahu aalam waaye li wér te wóor mooy ni denc sa doom ju jigéen moom musuta dagan donte ci aadama ci genn sharia bat an min aadama ila sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam li wér mooy ni denc sa ndey musuta dagan ci genn sharia ci bat an min abina aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag fatra bi ñëw ci diggante yonent yàlla aadama ak yonent yàlla nuux ci diggante maam aadama ak yonent yàlla nuux fatra boobu nag allahu aalam waaye li wér te wóor mooy ni yonent yàlla nuux ci moom la charu charai tàmbalee ci yonent yàlla nuux ca la loola tàmbalee charial ak nasx yenn yoo xam ni daganoon na ca la ko jiitu woon ci misaal ñëw na ci mawsuat at-tafsir al-mawdu'i ñëw na it ci fathul qadir bu Shawkaani ak jaami' al-ahkam al-quran bu Qurtubi
ak mafatihul xaybi ñaan ko ak tafsirul kabir bu Razi ak at tashil li ulumi tanzil bu ibnu Juzay al-Ghirnati ak irshadul aqli salim bu Abu Suud ñëw na ci ni yonent yàlla Nuux huwa awwalu rasulin shara'a allahu taala ala lisanihi shara'i'a wa ahkam alhalali walharam wa nasakha alshara'i'a allati kanat qablahu min hilli alziwaji bilxaalaati walammaati wa naxwi dalik ñoom nee nañu nuux mooy yonent bi jëkk nga ci yonent boo xam ni yàlla ci moom la tàmbalee yoonal ay sharia ci làmmeñam la tàmbalee yoonal ay sharia indi ay attey xalaal ak xaraam yu yaatu waaye nag nasaxal yenn yoo xam ni ciy jëflante nasaxal ci wàllu sëy yoo xam ni dafa daganoon ci lu ko jiitu bokk na ci takk yenn façon yi takk say tànt takk say bàjjen ak xeet yu mel noona ca jamonoom lañ ko nasaxale loolu mooy li nga xam ni moom la boroom xam-xam yi saxal surtout ñooñu ma tudd fii kon ci sharia ay yonent yàlla Nuux takk sa doom musu caa dagan njaalo moom comme ni ñu ko waxee musuta dagan ci jenn sharia jumu mën a doon rawate na nag yonent yi isma gi nga xam ni suñ borom da leen ko defal kon mustahil fi xaqihim min xayril jaizi fi xaqihim ñu irtikaab kabira googu nga xam ni kabiratu zina la wala siyama zina al maharim njaaloog koo xam ni daf la jege lool ci deret loolu mustahil ab yonent di ko def bu fekkee ni nag li ñu jàpp ni mën naa nekk ni dafa daganoon ci seeni sharia alkitaabul muqaddas di al ahdul qadim dafa weddi loolu ndax benn boo demee ci sifrul laawiyin te ci ahdul qadim la ndax buñ nee al ahdul qadim nga xam ni mooy ancien testament nga xam ni la ko composé ci ay téere ci ay asfaar sifr boo ko déggee mooy téere ka mathalil ximaari yaxmilu asfaara kon bu jëkk moom làmboona fanweer ak juróom-ñeent ci ay asfaar ci ay téere al ahdul qadim mooy ancien testament mais daf ci am juróom yoo xam ni yooya yenn yi ñoo jiitu Muusa ba ci jamono Muusa juróom yooyu sifru takwin la ak sifrul alxuruj ak sifrul laawiyin ak sifrul adad ak sifru tasniya yii moom yenn yi ñoo jiitu Muusa waaye ñaari ci mujj Muusa dafa jamonoon teg lu bari sharia yu bari ñu ngi ci yoo xam ni shariatu bani Israil surtout sifrul laawiyin nga xam ni ci jamono yu yonent yàlla Yaquba la lu ci bari yu ñuy wax foofu ci sifrul laawiyin ci jamono yonent yàlla Yaquba la ndax laawi doomu Yaquba la kon njabootu Yaquba téere yi nga xam ni dafa aju ci ñoom ci dagan ak yi xaraam ci ñoom kon sifru boobu téere boobu ci la al muharramat min an nikaahi ci la ñëw ci sifrul laawiyin boo demee ci saaru fukk ak juróom-ñeent ñoom saar ñu ngi koy wax al isxaax al thamina achar mooy al isxaax mooy saar kon saaru fukk ak juróom-ñett ci la suñu boroom di waxee ak ñoom xasaba maa warada fi kitaabihim mi ngi wax ni wa kallama rabbu Muusa qaa'ilan kallim bani israila wa qul lahum ana rabbu ilahukum mithla amali ahli ardi misra allati sakantum fiha la taamalu wa mithla amali ardi kan'ana allati ana aatin bikum ilayha la taamalu wa xasaba faraidihim la tasluku ahkaami taamaluun wa faraidi taxfaduun li tasluku fiha ana rabbu ilahukum fa taxfaduuna faraidi wa ahkaami allati ida faalaha al insaanu yaxya biha ana rab ba pare nag ginnaaw ba mu leen tënkalee tere yi ne leen misra ga ngeen jóge seen yu bon ya ñu daan def bu leen ko def ardu kanaan di Filastin ga ngeen jëm fa ma leen di yóbbu yu bon ya ñuy def bu leen ci fekki seen ya nga xam ni seen aada la bu leen ca sóobu samay àtte rek na ngeen ko jëfee samay farata na ngeen ko wattu
ngir ngeen mën a dugg foofa di Palestine man maay seen boroom maay seen yàlla mokk wattu leen samay farata ak samay àtte yi nga xam ni ku ca sax dana ca mën a dund ca la ak nit di mën a dunde ba faw ndax man maay seen boroom ba pare nag mu ñëw ci détail yu àtte yi mu ne leen laa yaqtarib insaanun ila qaribi jasadihi li yakshifa al awrata ana rab mu ne doomu aadama bu mu jege ñaaleem ci deret ñoom nag seen tarjama yi nii la ñuy waxee làkku arab yi day xaw a doon lu tumuranke tuuti ci ku miinul di jàng seeni téere moo tax mu ne dafa ne bu benn doomu aadama jege ñaaleem ci yaram ngir di wuññi awraam loolu la muy tekki rek mooy bu mu ko takk li yakshifa al awrata mooy bu mu ko takk bu mu sëy ak moom ana rab man moom maay seen borom kon déglu leen samay wax mu teg ci ne awrata abika wa awrata ummika la takshif innaha ummuka la takshif awrataha mu ne sa awray baay sa awray ndey bu ko wuññi mooy bul sëy ak ñoom ndax sa ndey la kat kon bul wuññi awraam mooy bul sëy ak moom awratam raati abika la takshif kon gis nga verset boobu mi ngi ci tere ku sëy ak ndeyam mooy ni xurrimat alaykum ummahatukum nga ñëw ci alquran awratam raati abika la takshif wala tankihu ma nakaha abaikum wala tankihu ma nakaha abaukum sa awray soxnay baay bu ko wuññi innaha awratu abik ndax moom sa awray baay la nga gis foofu it mooy dëppoog wa la tankihu ma nakaha abaukum mu ne waat awrata uxtika binti abika aw binti ummika al mawludati fi l bayti aw il mawludati xaarijan la takshif awrataha mu ne awray sa sœur di sa doomi baay wala muy sa doomi ndey ji nga xam ni dafa juddoo ci kër gi wala mu juddoo ca biti awraam bu ko wuññi loola mooy bul sëy ak moom comme ni mu ñëwee ci alquran awrata ibnati ibnika aw ibnati ibnatika la takshif awrataha innaha awratuka sa doom ju góor doomam ju jigéen bu ko takk bul wuññi awraam bu ko takk aw ibnatika la takshif awrataha wala sa doom ju jigéen doomam ju jigéen it bul wuññi awraam mooy ni bu ko takk ndax awraam sa awra la awrata binti imraati abika al mawludati min abika la takshif awrataha innaha uxtuk nee na awray doomu jigéeni sa soxnay baay bi juddoo ndax moom doomi sa baay la jàppe kon doomi sa baay la kon bul wuññi awraam moom tamit mooy bu ko takk ndax sa jigéen la awrata uxti abika la takshif innaha qaribatu abik awray sa jigéeni baay muy sa bàjjen bu ko wuññi ndax sa jege ñaaleb baay la mooy sa bàjjen bu ko takk ndax nag sa jege ñaaleb baay la awrata uxti ummika la takshif innaha qaribatu ummik awray sa jigéeni yaay mooy sa tànta bu ko wuññi ndax moom sa jege ñaale yaay la kon loola it mooy ni sa bàjjen sa tànta waroo ko takk awrata axi abika la takshif ilam raatihi la taqtarib awray sa mbokku baay muy sa baayu tax bu ko wuññi jabaramit bu ko jege ndax jabaram jàppal ni sa bàjjen la awrata kannatika la takshif awray sa goro sa doomi sa jabari doomit bu ko wuññi mooy bul takk sa jabari doom wa xalaayilu abnaikum innaha mraatu bnika ndax moom sa soxnay doom la la takshif awrataha kon bul wuññi awraam bu ko takk awrata mraati axiika ñoom xoolal foofa sax dañu gën a sori ñoom awrata mraati axiika la takshif innaha awratu axiika sa jabaru frère sa jabaru mbokk bu ko takk bul wuññi awraam ndax moom awraam awraay sa mbokk la awrata mraatin wa bintiha la takshif
bul wuññi awray jigéen wuññi awray doomam mooy bul boole wa an tajma'u bayna al-ukhtayni bul boole jigéen boole kook doomam ju jigéen takk leen wala taaxuz ibnata ibniha sa doom ju sa jabar doomu jigéenu doomam ju góorit bu ko takk aw ibnata bintiha wala doom ju jigéeni doomam ju jigéenit bu ko takk li takshifa awrata innahuma qaribataha ndax ñoom ay mbokk ay jegeñaaleem lañ innaha naka lii day razilatun lu ñaaw la njombe la wala taaxud imraatan ala uxtiha bul jël takk soxna boole kook sërëm li darri ngir mu wujjenteeg moom li takshifa awrataha ngir nga wuññi awra maaha ànd ak moom di sa yëg kii di sa yëg kii fii xayaatiha ci dundam loola mooy bu kenn ka faatoo mën ngaa jël ka ca des mu ne loola kon foofa la muharramaat yi yem min an nisa lii la kitaabul muqaddas indi ci sifrul laawiyin comme niñ ko waxee ci saaru fukk ak juróom-ñett dale ko ci aaya bu jëkk ba ci laayay ñaar fukk ak ñett kon yii ñooy al muharramaat min an nisa kon di wax ni loola dafa daganoon ci seen sharia loola du wax ju wér daganul ci seen sharia musuta dagan ci seen sharia comme ni ñu ko waxee léegi takk sa doom joo jur musuta dagan ci jenn sharia ci nuux ba ci yonent bi takk sa ndey musuta dagan ci jenn sharia ci aadama ba ci yonent bi takk sa doom musuta dagan ci aadama ba ci yonent bi kon lii mooy li ñëw ci alkitaabul muqaddas bu fekkee ni yonent yàlla Suleymaan ci ni dafa amoon ay coro 300 coro loola it amul munta nekk ndax Suleymaan nabi la yonent la te comme li ñu waxoon sànq mooy al anbiya maasumun lii mooy li wér la daa ahlil islaami kaffatan yonent yi dañ leen ñoŋal ba irtikaab def ji bàkkaar bu rëy ab yonent du ko def mutlaqan bi ijmaa bu fekkee ni nag bàkkaar yu ndaw yi la comme ni ñu ko waxee am nas wuute su sa am ku demee ni imaamul xaramayni ak Abu Jaafar Tabari ñoom wuute nañu wax nañu ni mën naa def al saxaa'ir min az-zunub yonent bi mën na koo togg ab yonent mën na koo toggoo bu fekkee ni nag li nga xam ni moom la sëriñ bi wax ci ni Suleymaan dafa amoon 300 coro naam amoon na boroom xam-xam mufassiruun yi am nañu wax ak muarrixuun yi ne Suleymaan dafa amoon 200 jabar ay soxna waaye amoon 300 ci ay jéebéer bu fekkee ni jéebéer la mooy aw maa malakat aymaanukum sunu sharia sax d'accord na nga jabaroo leen waaye nag duñu ay coro sunu borom mooy wala muttaxidi axdaan alxidn mooy coro wala muttaxidi axdaan kon coro moom bu fekkee ni du sabqu lisaan ci sëñ bi kon danañu wax ni bu dee day la mu namm ci coro ndéem olof dina wax coro jéebéer dana koy tudde coro bu boobaa day loolu sax na ci téere yi te lu mën a nekk la lu sharia nangu la am say soxna waaye amaale ay jéebéer donte junni jéebéer la sax dagan na ndax ay jéebéer ñooy ña nga xam ni moom la suñu borom di wax aw maa malakat aymaanukum seeni jéebéer seeni jaam yu jigéen yi ngeen moom di leen jabaroo waaye bu fekkee ni coro mooy gel comme ni ñu koy waxee wala coro mooy coro comme ni ñu ko gën a miine moom yonent yàlla Suleymaan ak yonent ya ca des ñoo ca yem mustahil naqlan ñoom ñu am ay coro ndax isma gi ñu am ñoŋ gi leen suñu borom ñoŋal ci irtikaabul kabaayir loola tax na du ñu ami coro bu fekkee nag ay jéebéer la ci jublu fa biha ñu xam ni loola lu amoon la lu wér la it comme ni mu saxee ci borom xam-xam yi wax ko bu dee sabqu lisaan la kon boog ñu xam ni sabqu lisaan la ndax kulluna qad yasbiqu lisaanuhu qalbahu ci yenn nit dana am lu ne ci xel mi mu bëgg koo wax far làmmiñ wi wax leneen lu wuteeg loolu kon bu dee coro daal ci wolof mooy gel ni ko xale yi di waxe wala coro mooy xidn ni ko arab di waxe kon Suleymaan xaashaahu an yakuna lahu axdaan bu fekkee ni nag
bu fekkee ni coro la mu ci namm ndéem olof dina ko ko wax mooy ay jéebéer ah loola it day saxal nañ ko te loolu laa ba sa bihi ndax sharia nangu na lu mel noonu kon boo demee ci xaasin nga dem ci tabari nga dem ci mufassir nag mu arixoon yi ñoom ñëpp wax nañu lu mel noonu donte xaasin ci boppam am na foo xam nee na juróom-ñaar téeméeri jabar la amoon ak ñetti téeméeri ay jéebéer am na feneen foo xam ni waxe na fa ni ñetti téeméer la amoon ci ay soxna ak juróom-ñaar téeméer ci ay jéebéer ak lu ci mën a xew bu dee ay jéebéer donte fukki junni la sax moom sharia nangu na ko ñu dellu waxati nii yii nga xam ni jibe na ci sëñ bi ci wax yii amut sikki sàkk ni yépp min al israiliyaat te la nga xam ni israiliyaat la boroom xam-xami lislaam dañ ci am ay taxawaay yoo xam ni it nag dañ koo sukkandikoo ci xadiisi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaay yooyu buñ ko doon tënk dinañ wax ni am na ñetti taxawaay yoo xam ni jullit da ko war a am tijaaha al axbaar al israiliyaat bokk na ci lenn ci yi ñu waa israil yi di xibaar ya ñëw ci seeni téere am na ci yoo xam ni ñun jullit ñun xeetu yonent bi xam nañu ni lii lu wér la ndax dafa dëppoog la ñu amee fii ci sunu alquran ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loo xam ne alim naa sixatahu mimma bi aydina min alqurani wa sunna loola kat dañuy gëm ni wér na waaye nag la ne fa ñun doy nañu naam dagan na ngay nettali loolu ngir di ko defe shaahid mu lay dolli di ci confirmer la nga xam ni moom nga yor ci dëgg jël ni la ngeen yor la ma yor nii kat dëgg la ndax laa ngeen yor it ñëw na di feddali li ma yor ci dëgg ngir nga def ko iqamatan lil xujjati ala al yahudi wa nasara ngir dal ji leen ci taxawalew lay ca seen kaw xeet yu mel nii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni ballighu anni walaw aaya wa haddithu an bani israila wala xaraj mu teg ci nag ne wa man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu min annaar kon man ngeen di waxtaane jottali leen ma la ngeen xam mu wér te jóge ci man donte laayab alquran la bu leen neexee dee leen nettali xibaari bani israil ya ñëw ci seeni téere aayul waaye nag moytu leen di ma fenal ndax ku ma fenal dem safara kon hadis an bani israil aayul waaye nag la ngay jël ci ñoom di ko affirmer di ko confirmer na doon loo xam ni balaa nga koy confirmer mu wóor la ni lii kat dàqontewul ak al muqarraraat la daa ahlil islam lii tax imam Malik ba muy wax ci hadis bi daf ci teg ni hadisu an bani israila wala xaraj nee na al muraadu jawaazu taxaddufi anhum bima kaana min amrin xasan amma ma ulima kadbuhu fala nee na li yonent bi namm ci hadis bii mooy ni dagan na nga waxtaane xibaar yay jóge ci banu israila ci seeni téere bu fekkee ni lu wér la lu rafet la waaye loo xam ni wóor na ni dafay dàqonteeg la sax la alquran ak sunna saxal mu ne déedéet sañuloo koo wax wala boo ko waxee it da nga koy wax ala sabili naqdihi radd ko la ala sabili la ala sabili qabulihi kon loolu mooy benn bi ñaareel bi xibaar yay jibe ci ñoom ñëw ci si seeni téere am na ci yoo xam ne ñun jullit dañoo xam ni ay fen la ndax la ne la yàlla wàcce ci alxuraan dafay def mu tanaaqud ak loolu dafay def contradiction ak loolu wala la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci sunna dafay def contradiction ak loolu kon loolu nga xam ni dañoo xam ni fen la comme la ñuy wax ci xissa yonent yi salawatullahi alayhim ci loo xam ne day jam ci isma yonent yi day wane ni yonent bi ay n'importe qui lañu comme ni mu demee suluki comme ni suluki yahudi yi demee ci ñoom jàpp ñu ni yonent yi ay nit ordinaire kese lañ leen jàppee duñu dara sama benn mbokki daara sax muy ak docteur Galaay Njaay mi ngi may wax ci sax ni ñoom yahud yi ak nasaara yi bi nisbati lil anbiya fa ñu leen teg mooy ni ay niti ordinaire lañ lu dul ci loo xam ni bu leen xaal dikkalee xaalu wax yu jamono yooyu du ñu doon ay ordinaire waaye lu dul xaalu wax yu ak jamono yamu leen ni dikkal ay niti ordinaire la ñu doon fa jazahullahu xayran tanbih bu am solo la ndax loolu ala kulli xaal daa bokk ci taxasusam moom kon ismatul anbiya yi ñun jullit
dañu gëm ni lépp loo xam ni yat'anu fi ismati al anbiya yakunu marfuudan lada al muslimin wala siyama ahlu sunna wal jamaa comme la ñuy waxal yonent yàlla Daawud la ñuy waxal yonent yàlla Yuusuf la ñuy waxal yonent yàlla Suleymaan ci ni dafa amoon ay gel amoon ay coro loola yépp dafay dàqonteeg ismatul anbiya. Daawuda dafa njaaloo loola moom dëgg la nettalil nañ ko ci seen téere ci Samuel 2 ci asfar al ahdi al qadim la bokk ñu ngi wax ni ci jabaru Uriya al Hithi njaaloo naag jabaram waaye bu dee sunuy téere ñoom nettaliwuñu foofu njaaloog moom waaye daa rey lu jëkkëram doog ko jël loolu la ñuy nettali te loola yépp ay israiliyaat la xaashaahu an yartakiba jarimata zina fa xaashaahu an yaqtula insanan li ajli axdi imraatihi loola munta nekk kon yooyu yëpp dañ koy day dugg ci israiliyaat yi nga xam ni naalamu kadbahu dañoo xam ne ay fen la wérut kon loolu sunu taxawaay mooy ñu radd ko xam ni du dëgg ndax yàllaa leen wax ni dañuy taxriif yuxarifuna al kalima min baadi mawaadiihi kon qismu bii nga xam ni mooy yi nga xam ni dañoo xam ni du dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom la doon tere saxaaba yi ñu jël ko ci ñoom ci la leen doon jàjje ci ni buñ ko laal ci ñoom buñ ko jël ci ñoom te buñu ko sax di waxtaane ñetteelu xism bi mooy loo xam ni nettali nañu ko ñoom ci seeni téere sunu téere dàqul deful contradiction ak nettali yooya amul lu mu defal contradiction ak sunu diine ba noppi àndul ak moom waaye it weddiwu ko yooyu nga xam ni sakata anhu kitaabuna sakata anhu alquranu wa sunna bokkut ci bu njëkk bi bokkut ci xaaj bu ñaareel bi yooya nag laa numinu bihi wala nukadibuhu duñ ko gëm duñ ko weddi ndax mën naa am mu nekk dëgg te dëgg wareesu ko weddi waaye mën naa am mu nekk ay fen te ay fen wareesu koo dëggal looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaaj bii la doon wax ni laa tusaddiqu ahlal kitaabi wala tukadibuhum wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ilaykum bu leen di dëggal waxi ahlul kitaabi te bu leen leen di weddi loola mooy ci loo xam ni suñu téere weddiwu ko te saxalu ko ndax lu suñu téere saxal ci la ne fa ñoom dañ ko war a saxal lu suñu téere weddi ci la ne fa ñoom dañ ko war a weddi waaye lu nga xam ne suñu téere weddi wu ko saxal ko yonent bi nee na loola day bu leen ko dëggal bu leen ko weddi waaye yéen na ngeen nee leen rek gëm nañu yàlla gëm nañu la yàlla wàccee ci ñun ak la mu wàccee ci yéen kon ci tënk lii mooy li aju ci axbaar israiliyaat yi ci tënk yii mooy li ci aju ci tënk mbir yi nag doonut mbiru wilaaya doonut mbiru dara mbiru taarix la taarix moom ay nettali la ay xew-xew yoo xam ni dafa amoon ci jamono xew-xew nag boo koy nettali dañ koy nettali comme na mu xewe woon du tee nag ñu càmbar ko ci càmbarin ngoo xam ni la ca mën a nekk ak la ca mënta nekk lépp ñu mën koo xam kon ci gàttal ak lees ci mën a wax moom wax la joo xam ni njuumte la ak ku ko mën a wax tamit njuumte la waaye nag ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ak sadaat ci sunuy wax ak sunuy jëf defal ko sunuy kilifa yi nga xam ni ay nit ñu bari ñoo topp seen ginnaaw ñu doon seeni royuwaay ndax zallatu lisaan ci kilifa yenn saay dana jur lu bari ndax polémique bi nekk ci rajo yeeg ci télé yeeg ci réseaux sociaux yi ci wax ji dëgg dafa rëy bu ko n'importe qui waxoon amaana du yegg fii waaye ko wax dafa doon kilifa goo xam ni dëgg kenn du weddi taxawaayam ci wàllu jàngale ak yar waaye nag njuumtey kilifa moom li tax mu garaaw mooy lii ndax nag say ñooñ dëgg lu mën a xew moom danañ la défendre bi kulli ma utu min al quwa kon ñu ngi jéggalu bu fekkee ni wax ji dëgg am nañu mu déranger ñu ngi ciy jéggalu la ñu ci bëgg rek mooy yéwénal ak leeral xam ni tamit nag lii du wàllu wilaaya nitu yàlla yi lu ne dañ koy wax amaana ñun doole ñu dégg sax ñu ciy tontu loo xam ne dafa jëm ci wilaaya jëm ci tasawuf ndax it la ñu gëm rek mooy kalaama lawliyaa yi lastu afhamu li annani ana wa humu comme ni ko Cheikh Ahmad Bamba waxe waaye nag lii jëmut ci wilaaya taarix la lii jëmut ci wilaaya
nettali ay jëf la yoo xam ni ndax nettali ndax noonu la demee woon wala demewul noonu moo tax ñu ngi jéggalu ñëpp bu fekkee ni laal nañu masaayir suñuy mbokki daara yoo xam ni amaana sëñ Moustapha dafa doon nit ku màgg ku rëy ci ñoom ñu ngi leen di jéggalu mbokki jullit yëpp di jéggalu mbokki taalibe yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.